waa asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu àdduna wërngal këpp di nuyu sunu jeunesse su dëkk waa Sénégal ak fépp fu ñu mënta nekk bu ne àdduna wërngal këpp rek mooy yemul Sénégal ndax doomu Sénégal mu ngi ci goxu àdduna yëpp ñu ngi ci. gannaaw loolu la ma ci am la may wax it moom mooy la ma waxoon rek heure bii daaw waxoon nañ ko lu bokkul sax vidéo yu ñu dawal ak yéen dama ne woon nañu moytu taal dëkk bi. parce que bii passé waxoon naa ni dinañ wax ni Macky Sall day jàll premier tour te loolu am na lu ko lal waxoon naa la am na lu ko lal man wax duma ca raay-raayal nañu def nànk li ma gis dara baaxu ci parce que bu ñu moytu dëkk bi dina tàkk te loolu mi ngi commencé feeñ li amoon élection benn bi ñuy folli Ablaye Wade bu ñu moytu élection bi lu ko raw dina am ndax xam naa ni opposition bi taxaw nañu premier tour bi wax nañ ni am na te loolu mënagul mën a nekk te man loolu lu ma wax la te lu ma gëm la te tax ma wax ko mooy lu ma gis ni lu ñuy wax la looloo tax ma wax ko waaye man mii di wax loolu xam naa li tax ma wax ko waaye lii nii deuxième tour moo fi taxaw waaw opposition bi am nañ doole boo xam ne comme éliminer nañ Bougane bi tam dafa am lu ko lal am na lu ma la ci waxoon waaw wax bu yegg dafa ko moom waaye éliminer Bougane boobu am na lu lalu ci suuf waaye fi mu nekk nii Idrissa Seck ak Sonko ñi ngi rajaxe dëkk bi comme ni ko ma dikkee waxee rek ñi ngi toj dëkk bi moom. waaw loolu tam dama koy feddaliwaat parce que du waxu léegi parce que site bu ma mës a dugg rek wax naa leen loolu ne leen nañu moytu Sénégal bal tàkk fi mooy man dama doon gis armée bi di jóg te bii passé ci élection yi loolu njëkk na cee commencé feeñ parce que foo tourné rek gis juróomi auto police surtout ñun fii. foo tourné ci dëkk bi rek gis auto police yi taxaw moom mooy bu dara yëngoo rek mooy dëkk bi tàkk na te lii ñu commencé proclamer ay résultats nii indi na fitna goo xam ne ci dëkk bi ñu ngi ne tekk tey buñ ne Macky Sall moom premier tour bi dañ koo valider dinañ taal dëkk bi loolu moom dina leer te Macky Sall dina am jafe-jafe ci dundam jafe-jafe bi mooy moom duñ ko may jàmm te Sénégal deret dina tuuru te bu deret tuuroo ñun dong ci doomu Sénégal ñun ñoo ko yëg waxoon naa ko bii passé nañu moytu këpp gaal gi te buñ ko këppee ñun ñëpp a ko yëg ku toog nag sa kër di taa nga ne sama yoon newu ca këri jàmbur yi di taa nga ne sama yoon nekkul ci seeni kër bu ndox ma débordé dugg ci sa biir kër te bu ñëwee inondation ba yow lay yóbbaale loolu mooy lii nii élection yii nii na ci sëriñ si wax na ci ñëpp wax yeneen dëkk yi tam nañ ci wax bu dul loolu fitna dina tàkk Sénégal waaw lu raw nag 23 juin dina am lu Sénégal fii nii loolu moom lu ma gis la lu ma gëm la te waxuma ay wax yoo xam ne waxantu la man lépp lu ma wax rek boo ko vérifié waatee si vidéo yi passé yu ma def di nga gis ne li ma wax loolu moo am te jeunes yi ñoom ñëpp ñi ngi ne déggaaral sànni seeni carte wóolu seen bopp tam ci li ñuy wax deuxième tour lu ñu gëm la parce que jeunesse yi ñoo ko voté waaw loolu lu ñu voté la man lu ma xam la lu ma découvrir la lu ma gis la waaw loolu moom waxoon naa la ko Mohamed nee naa la président moom kenn ëpp ko jafe-jafe parce que benn moment tamit comme li ma waxoon rek premier tour bi dinañ ko prononcé waaye buñ demee ba ne dañuy prononcé premier tour dina metti même bu dee président daf koy bëgg jël dina ko delloowaat parce que nit ñi duñ ko ci bàyyi noonu waaw jeunesse Sénégal dañoo fipp fas yéene wu ñoo bàyyi noonu dëkk bi te fi mu nekk nii dee daf leen gën a dund waaw nañ ci teey nañ ci def nànk ñi nekk ci nguur gi nañu jiital seen xel te ba ñu jiital seen xol nguur jarul dara ndax tey lépp loo xamante ni feddaliku na muy ay rek jëm ci Sénégal ñun ñëpp dinañ ko yëg ndax ku ci nekk rek mu ngi mel ni chaîne bu ñu takk am na loo bokk ak keneen ki wala bu di sa dëkkandoo wala bu di sa deret te loolu tamit Sénégal nguur jaru ko waaw saraxam moom mooy la ma waxoon parce que dama leen waxoon ay sarax ñoom nañ ko génnee Sénégal mi ngi yëngu waxoon naa leen ko neewoon naa leen am na loo xam ne gis naa ko te lu ma gis la lu ma leer ci samay man du ma tëdd ne gént naa saytaane mu ngi jub si ci ñun mel ni ngelaw gu doon gaynde jëm si ci doomu aadama yi te mooy feddali lii wax naa ko wala waxuma ko woon waaw lu ma waxoon ci vidéo bii mooy 3e vidéo ma def après nee naa gis naa saytaane jub si doomu aadama yi doon ngelaw di daw jub dugg ci biir nit ñi mooy lii parce que lii ma gis nii jëmul kër daal fa mu jëm ndox amu fa waaw gis naa daal takk der yi taxaw waaw loolu moom gis naa ko ci Sénégal te bu ñu moytuwulee fa mu jëm du baax
parce que nekkuma loo xam lu may wër de midi à 14h lu ma gis la lu ma leer jaxaran ci samay bët la te loolu ñi nekk bitim réew di sénégalais ñu ngi manifester loolu ñu nekk fii itam ñu ngi manifester loolu li ñuy manifester mooy ñu ngi xaar ba kàddu yu jib bu kàddu yu jibee moom la rawoon xam nga neewoon naa la ci élection yi ray gi dina bëri dee gi dina bëri bi yoon dee gi sax dafa gën a bëri ci takk der yi ci accident yi ak choc yi am loolu moom amoon na ci wàllu mbiru élection yi bi ñuy def seen campagne loolu bëri woon na te waxoon naa loolu neewoon naa leen bu ñu moytu élection yi coow dina bëri xeex dina bëri te loolu am na ci élection gi ci campagne yi passé bii tamit bu ñu moytu Macky bu ñu demee ba deuxième tour ñi ko farnoon sax sànnil carte dañuy far wan ko ginnaaw. waaw parce que ñoom nu ñuy tey jàmmi réew mi moo soxal ñëpp te moo leen war a soxal am na ci loo xam ne bu ñu ko deful rek du baax parce que fi mu nekk nii c'est trop tard am na loo xam ne Macky Sall bu ko defoon tey ci sarax tey ña mu waroon jàmmaarloo yëpp seen doole du egg fii waaye sàgganee nañ loolu ñoom loolu pour seen nguur la seen intérêt bopp la te loolu moom ñoom xas nañ ko sàggane ba mu wees man li nga xam ne moo ma ñor mooy jàmmi Sénégal mais pour nguuram taxawoon lu yomb loolu sarax bu yomb la woon doonu ko woon sax coûter 1 million bu mat ñoom seen bopp ñoo doon ñuy juboo mais xas nañ ba weesu fii moom bay wéy na mbuus war nañu mën a sekk ak doomu aadama yi ay sarax yoo xam ne moom moo leen di wàllu dimbali leen ba Sénégal mën a am jàmm parce que moment bii loolu rek la ñëpp soxla na Sénégal am jàmm ku gagné ak ku perte yëpp Sénégal am jàmm moo war a nekk yitte bi nga xam ne ñun moo ñu war a soxal ñun ñëpp que ñëpp toogit képp ku fi toogit jàmm Sénégal moo la war a yitteel ak li nga xam ne moom Sénégal daal ñu téye ko mu doon nguur goo xam ne nguur gu jub nguur gu am démocratie waaw parce que man li ma yitteel mooy yaay laa comme yeneen yaay yi seen mag laa seen yaay laa seen tante laa yaa ngi dégg seeni doom laa parce que maa ngi sant yàlla am na lu ma yàlla may ci wàllu baatin ñuy ñaan tam kilifa diine yi nañ ci dugal seeni ñaan nañ ñu jóg taxaw def ci seeni ñaan ndax bu leen umpale ni Sénégal li ko téye ñaan rek moo ko téye waaw ñaan moo ko téye dëkku lislaam la ca ñaan moo ko téye nañu taxaw ñu taxawal ñaani comme na ma ko waxee woon di saraxe di def ayatul kursi yi falax ak naas yi salata ala nabi bu ko defee yàlla mën nañu musal ci métti métti bi nga xam ne mu ngi jëm si Sénégal te Serigne Cheikh waxoon na loolu waaw loolu ay baatu Serigne Cheikh sunu wasila yàlla na yàlla saral ay yaxam yàlla yokku leeram dugal ko ci àjjana firdawsi yi sëñ Cheikh mu mag ma waxoon na ko waaw te lii lépp luñ koy gis sa maam Abdou tam kàddu yi yëpp kàddu yu mu waxoon la nañu moytu këpp gaal gi saraxe suukar saraxe li ñuy dunde muy ceeb bi bu ko defee incha allah dinañ am jàmm parce que moment bii ni opposition bi waa dafa nekk ci tànk bu nekk ci biir ak bu nekk ci biti waaye tànk bu génn moo gën a yomb ci moom beneen sarax bi war a def c'est évident ou bien c'est passé déggoo li ma la wax am na ci loo xam ne bu ko defoon tey fii du toll fii ak ay naataangoom opposants yi du toll ak ñoom fii mais bay wéy na mbuus te neewoon naa bugaan koo xam ne borom biddéew bu kawe la même bu dee luñ ko génnee ba léegi mu loxoom a ngi ci biir ma nga ca waa te borom doole la bugaan borom doole la Idrissa Seck it bett nañu bëri parce que am na ñoo xam ne tey fooguñu woon Idi doole kattanam toll na fii waaw am na ci ñoo xam ne tey fooguñu woon Idi dooleem toll na fii parce que dañu foogoon ne Sonko la dooleem bari waaye Idrissa Seck dooleem dafa bari Macky Sall mu ngi ñu ngi ko ndengeñ nag te ndengeñ bi du kenn ko ndengeñ Sénégal wërngal këpp ñoo ko ndengeñ solution bi moom heure bi wees na mooy Sénégal nañu ñaan yàlla jàmm ji sëriñ ji ñaan ko nañu ñaan yàlla tam ci yàlla suñu borom sëriñ su baax tam ñaan yàlla wàccee fi jàmm waaye fi mu nekk ni ñii ñu ngi taxaw tem takk der itam ñu ngi taxaw tem parce que loolu ay ndigal la daal ndigal yu war a taxaw ci dëkk bi en tout cas li ñu bëgg a wax de buñ ko awalee ci premier tour bi ne am na moom dëkk bi moom dara dina fi tuuru te du doon lu ndaw te waa bitim réew seen loxo dina ci dugg lépp nag lu leen waa bitim réew di digal rek na fekk mu nekk jàmm bañ leen a pousse ci bëgg a ngoyaalu ci nguur gi buñ ko defee rek Sénégal bi jur jàmm loolu lu ma gis sa wax nag boo ko bëggee mu faj bul ko raayal waxal li nga xam ne moom nga gis bu ko defee waa sénégalais xamul ragal léegi ragal nekkatu ci xol jeunes yi bu njëkk ba xale yi dañoo ragal deret ragal dee mais léegi dañ koo ñeme solution moom heure bi amatu ko bu ya ko yàlla nattoo ba ñu dem deuxième tour mooy ñoom seen bamba naat na parce que la ñu bëggoon ñoom ñëppay boole seen doole contre moom kenn te kenn du xeex ak ñëpp waaw message bi may lancé mooy nañu gën a dal rek nañu gën a dal ndax carte yi wane na lépp waa carte yi wane na lépp te li ñu def tamit
xaw na doy waar daal résultat waruñ ko joxe fekk na lim gi ñu war a lim jeexul waruñu def loolu Sénégal nañ ko def rek ñun ñëpp a ko bokk. waa fitna boo ko créé mooy lépp loo xam ne tey ñu ngi war a togg ceebu jën yow tega ko sa dëwlin bëgg a yàq sa ceeb loolu moo jot a am proclamation résultat premier tour te man noonu laa ko gisee woon moo tax ma ne Macky Sall de toute façon day metti waaye dinañ wax ne dafa jàll premier tour noonu laa ko waxee samay kàddu noonu la taxawee waaye lii ñuy gisaat muy ñëw buñ ci dalul tuuti ñu gis loo xam ne lu gën. waaw sama kàddu gu ñu mooy maa ngi sant yàlla julli ci yonent bi di ñaan sun borom mu wàccee ci Sénégal jàmm di ñaan tamit jeunes yi ñu xaw delloo seen xel ndax du ñu umpale bu ñu wax ne politiciens yi dañu làq seeni doom du question dañu làq seeni doom ñun sénégalais ñun ñëpp la ku ci nekk da nga am sa bëgg-bëgg sa réew fu mu jëm te am na métti métti boo xam ne jeunes yi amuñu li ñu bëgg a am ba warta génn gi bari bakkan yi ñuy faat bari nit ñi tam nu ñuy xalaatee nu ñuy amee xaalis rek ci noonu la ñuy taxawee nañu dimbali jeunes yi à ce que ñu jàppale leen ñu bañ a génn yàlla dimbali leen waaye 2019 bi incha allah wax naa ne mu ne atum jàmm lay doon at moo xam ne atum naataange dina am jàmm ndax neewoon naa leen umpale wuñ ne Sénégal dina amaat changement loolu waxoon naa ko te neexee yàlla lu ñu gis lay doon waa Sénégal dafay amaat soppeeku am na nag ñu mu bett ñu bari waaye bu mu leen bett incha allah bu neexee yàlla Sénégal 2019 dinañ ci gis soppeeku yoo xamante ni dina jaaxal